maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp man nag may représentant esprit jóg taxawu Nioro ñëwoon ak suñu quelques éléments ci remettre contribution bi ci directrice CDPE mu baaxee ko daara yi bi nga xam ne mooy contribution bi nga xam ne moom la esprit jóg taxawu Nioro indi pour dimbale ko daara yi ci prévention coronavirus bi jóg taxawu Nioro nag juste am na une année d'existence c'est en 2019 lañ ko créé c'est pas la première action ñi koy def mais comme dañu tombeel lii am ñu ne doomu Nioro yi bu ñu xaar dara nañuy jël seeni alal ak seeni xel boole ko pour ñoom aussi jël am benn cër benn taxawee boo xam ne dañ ko taxawee ci xeex bi ñi nga xam ne moom la ñuy xeex coronavirus ay bonne volonté la nag ay doomu Nioro lañ seen xaalis dañuy dajale xool li nga xam ne Nioro soxla na ko ci domaine éducation ci domaine santé ci domaine environnement ñu dajale xaalis exploité ko jël ko ba daf ko fa ba nga xam ne problème boobu même bu saafaral aussi seen apport ñëw na loolu kese moom mooy nekk esprit jóg taxawu Nioro amul cadre politique amul leneen ay bonne volonté la daal ñoo xam ne daal développement Nioro ak taxawu Nioro moom kese moo leen ñor loolu kese mooy seen objectif lii nag lu ñu seqi ñaareel la te dañ fas yéene continuer encore ci lépp loo xam ne aju na ci éducation ci lépp loo xam ne aju na ci environnement ci lépp loo xam ne aju na ci santé on est prêt à se sacrifier pour que loolu ñu indi ci suñu apport loolu mooy esprit bi pour le moment nous sommes à 200 membres yoo xam ne chaque année ku ci nekk di nga lamb sa loxo sa poche génnee ñaari junne baaxee ko esprit bi bañ dajale ko ba mu mat ñu ne lii taxaw na Nioro ñu ne nañu jël ñu def ko ci recommencer encore une cotisation loolu kese moom mooy suñu objectif taxawu Nioro maa ngi gërëm ñëpp di gërëm aussi tous les collaborateurs yi nga xam ne ànd nañu franchement ñu am détermination nañ ñu am pas-pas nañ te lépp loo xam ne Nioro la ñor na leen trop macha allah jërëjëf.